occasion yu bari yo xamne wonane ñu ci comportement yoy kon bokku julit yi suñu rew mi actuellement soxla na lool lool soxla na ko ci autorité surtout kilifa moy gëna upp yërmëli kilifa moy gëna wara ga jëk yërmëli kilifa mo wara gëna jittu ci yërmëli njabot kilifa day am yërmëli ko ma ci wasul autorité ñu doll yërmëli lool ci njabot gi doll jëgël ci njabot gi bayyi nak ñëpp loolu ñëpp la koy digël ñu bayyi comportement partisan yi kenn ku nekk nga faral rek am dëgg loolu du fi jikko julit un fu ahaka zaliman aw mazluman dimbali sa bokk bu toñé ak buñ ko toñé bo nekké ci benn parti gis ni parti bi djumul dérangé ko ak lu ci mëna djuk waaw mais ko fa fofar fofu lepp lu ñu def baax fofar lepp lu ñu def baaxul koku di jikko julit jikko nafiqal ta loolu nak mo bari ci rew mi loolu nak dig seen tank ñu ci loolu duñu dem xet waaw lañu bayyi parporlo gi kenn ku ci nek ka nga faral baxna ka nga faral baxul loolu du ci ko julit yalla ko fi yalla jere ci ciow yeb ak fitna bi loolu moko fi indi ta loolu da fay indi na fitna fitna sawaru fitna lay tal ta atu ñu len fitna kenn atu ñu fitna surtout sénégalais nak atu ñu fitna yalla yalla mo sax ci fitna yalla alcorane neena bu len xëccio rek da ngeen di échec te bu ngeen échégué ke ku len worté yeb da len di yeb ata rew mi xëccu baangi bu ko bari te rew mi toll na fo xamni laaju xëccu ndax rew yu bari ñuy tegg bëtt ñuy tegg bëtt ñuy tegg bëtt suñu alal yalla bu seen pexé jubla yalla bu yalla jubal seen pexé yalla ñu yalla samal suñu alal ji ba rew mi man ko jariño ci barka sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalla di won ni fitna limuy jox ci alquran neena muy melal fitna ñaar ñuy xex wala ñaar ñuy xulo neena ñu ngi ala shafa hufratin min an-nar ñu ngi melni ñu taxaw ci bindu safara safara di beuri manam taxaw ci teenu safara teen bi bindu bi taxaw di beuri neena ñaari yu xulo non lañu mel ñaari xulo ndax daanu ci bir leen yobul alquran la motax mu bëgg leen jëli ci bindu safara di leen wacc jamm ak jamm bu ko defé rabita al umma wa du'at moy mbolo mi nga xamni mo kawafi imam yi ak ñi nga xamni ñepp ñoy serigne daara yi ci nek ci rabitatul a'imma wa du'at bokku ci mbolo bi nga xamni imam dañay moko jité ñu ngi wo la société civile mo xam kilifa yi ci nek serigne ci nek ay imam yi ci nek borom xam xam yi ci nek ak manam mouvement yi association yi yépp ñoo xam ni ci wàllu social la ci wàllu économie la ci wàllu politique ñu ngi woo ñëpp di leen woo ni nañu jiital gisoo nañu jiital jàmm foofu nag damay profito fàttali président de la république président de la république jàngal nañu julli tabaski nee na julli tabaski julli fert julli aid nee nañ ñaari rakkal ñaari mandat mu ni benn rakk bi juróom ñaari kàbbar la benn mandat bi juróom ñaari juróom ñaari at la rakk bu jëkk bi juróom ñaari at la benn mandat juróom ñaari at la de kàbbar na juróom ñaari kàbbaram ba pare deuxième rakk bi juróomi kàbbar dong la deuxième mandat juróomi at dong la kon léegi jullem pare na moom mañ ko wax de ni sumay wax de président moo ko wax kon jullem pare na nee na nag su buggee continuer nañ ko sàbbaal man de sàbbal naa la président doy na waxal asalaamualeykum préparer nag su sorti gis nga réew mi leen dong moo koy indi jàmm waxuma ko waxa parparloo de farluma kenn man ku fi nekk te jub yor di yor mbir mi yàlla la fi yàlla teg ku fi yor tas may jàmm askanu yàlla la fi yàlla teg ku fi nekk te mën a jël askanu alal bi seddale ko ba ñëpp jot ci yàlla la fi yàlla teg awma parparloo ci côté boobu na préparé sa sortie def ay élection transparente libre teg fi ay maanaam mesure démocratique yoo xam ne képp ku bugg a compétir di nga compétir askan ñu xool ki la neex ku ñu lu imposé ñuy faral ko seen bopp loolu rek lañ koy laaj gis nga président bu def boo defee loolu askan bi dinañ li jéggal erreur boo mosa def askan bi dinañ xool ci li nga fi def ci lu baax muñ erreur yi nga fi def yàpp man nekk insha allah loolu su ko président defee def ay at
ay acte concret ci lolu woné ni dafa bëgg organiser ay élection transparente libre démocratique may képp ku bëgg bok ta wara bok bok bañu xatal kenn bañu gundu xatal kenn yépp leer ñu askan wi xam xol seen bop ñom xol ki len doy lolou de bu ko defé man lepp erreur bu mu son def parce que nit day ñom erreur bu mu res man fatta daw waye lu mu sa def ci dañ ci deug apprécier ta histoire dina ko tey ta histoire dina ko tag te dut ko fatamu lolou nga koy ñaanal mo président di ñaan nak bu président aussi woné dispositif bo bu mu leer opposition bi nañu jël ay manam mesure ay comportement conventionnel opposé ci façon bo xamni day conventionnel wa président defé né ñi dañ def li bu ko fi dëkk bi am jamm ñu jarriñu li fi né kenn mën ko jarriñu ci fitna ilu ko yalla def li mo wax rek kenn ko ci nek conseil soko gisé lu baax khayru boko gisul lu baax khayru man waxna li mo wara wax parce que wa ma ala rasul illa al balagh ñu li ñu war jottale kon na bu ko defé ñu ngi gëreem ñepp di ñaanal ñepp yalla bu mu doon suñu muju koor yalla lañ ko yagg woor yagg ko julli te yalla do ko mu yokute ñu ngi gëreem maire bi pap le maire adjoint pap cham mo leen fi téwal comme ñu leen fi da téwalé day ñew kër ga ñew and ak ñun bañu yex ci jaaka ji wax deug yalla taxaway bobu aussi gis nañ def nañ action bu am solo moy am nay iliman yi wonañ len ni len na ngeen tan juroomi nit ci seeni gox yi nga yaakaani yaakaar ngeen am nañu soxla ñu defal len dimbal loolu lu am solo la ndax defuñu ko set seeni militant jox len ko mais iliman nak bo xamantene ko jox say bok wala nga jox ko sa bok yaa yalla ñu ko lijeenti mais ñom li def très bien lo xamni iliman ba buy tan xamul ki ben boko yaakar na ba xamul ki yeewi na ba xamul ki day tan rek xol ci koñ ba ñako yeewu jox leen yalla yalla fay leen ci lool te lool nak moy li nga xamni mo ñuy xaar ci ñoom waye ñu ngi apprécier ba tay vraiment commissaire li mu def yonne ci ay policier wax deug yalla lool yit ak yeg la ndax tay lay su am policier ñew kër ga and ak yow ba ñu yex ci fi loolu moy une police républicaine xam nga man bima nekké xalé dama jappoon ni policier gendarme armée nit ku bax neewu ci xalat bobu la yaro mais gis nga bima len jox ñoxu la gis ni amna ci ño xamni ñu ñu gëna gëm yalla fof waaw loolu la xamna amna ci ñu dama mësa am dem police ñu way defal ben enquête bu waxtu julli jot man ni waji de bu ma nangul baye dina julli xamna daf may door ke duggu ci gir mais dina julli bi lay fe waxu la rek mom ci bopam police bi ni wa sala imam duñ julli allahu akbar xam nga koku man nga yaakar ma ko gëna gam yalla fekk na momu gëna bo dem sa momu gëna gam yalla motax am nañ ci bu baax yalla yalla doyal ñoy donc rek lo liñ xaar police républicaine bo xamni da ngay dalal xelu ñi baax yobbu fi ci ñi mo loolu lañu soxla ci ñoo nañu yobbu fi ci ñu bon mais ñi baax te bëgg lu baax nañ leen may jamm dalal seen xarit met la sécurité yalla leen yalla jappal ci lool loolu lañu xaar ci ñoom inshallah dañ def délégation apprécier commissaire ci acte bi mu def kon bu ko defee ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm wa jàkka ji di gërëm xalé yi seen taxaway commission d'organisation bi seen taxaway rafet na yalla yalla tapalé leen yalla yalla suturé leen am na ñu nekk bitim réew ñoo xam ni dañ ma jox ay mbir mu jënd ko vraiment dimbali ko ñu néew doole ji wax dëgg yàlla loolu ñoo ñit yàlla yàlla sam leen aar leen lañuy seen alal yàlla ko yàlla barkel te yàlla yàlla fay leen di gërëm mag ñi nga xam ni ñoo nekkoon ak suñu wayjur yi dem ñoom imam sokko ñoom ñëpp tey ji nekk fi ñun di sama ndiya cheikh ñoom ñëpp ñu fi des mag ñoo xam ni dañoo téere télé ñu ngi toog ci kër ya waaye teewul ñu ngi déglu ñu ngi bàyyi xel yàlla yàlla gën a barkel seen dund ndax mag dang koy ñaanel dund ko barkel waaw mag dang koy ñaanel dund ko barkel yalla yalla barkel sun dund kon ñu ngi sant mag ñi fi nekkon ñep ñi dund ak ñi faatu yalla yalla yeureum ci barku sidina muhammad sal ba ciarna ñay wax deug yalla muy ko xamni war na doon inspiration ci xalé jakk ji dafa nekk ci jakk ji bu teele taw lu bayyi bu teele te taw lu bayyi loolu vraiment ñu koy apprécier loolu ndaw yi ngeen fexé assurer relève li di jige jakk ji ni seen baye toge won yor jakk ji ngeen tox no yor jakk nek ben yeenante jam bu ñu yeenante jam rek koñ bi nar
nañu yenen ci jabu uddu xol yi la yenté bir man de yalla xamna ni xoluma kuma bañ xoluma kuma de ñeppuma bëgg alhamdullahi rabbil alamin lool la yek yalla yalla sooy len yalla yalla sutural len yalla yalla teral imam aliyan wax deug yalla juma yi bari na mais dafa tan juma ji ci julli ci lool nak yaakar la yalla yalla bu tass yaakar yalla yalla yagal ko ci ci sun karam wax deug yalla muy tette di ñu gungé di gërëm ci jigeen yi nga xamni sa su nek ñu ñëw di defar jatt ci aljuma ak bis bu nek ñu ñëw di defar jatt yalla yalla yok seen sutura yalla yalla sétal seen xol yi ñu sétalé jatt ci di gërëm nak koñ bi yépp waaw ñi xamni joxe seen alal sa su nek ndax laaj metti na ako mi ci wul ci jakk ci keri di laaj metti na waye xam ngeen ni yalla ngeen ni denk motax nekkalu len yalla yalla may len ngeen di joxe di gëreum aussi vraiment jotaay bi dal gi toujours dama koy rappel dal gi ngeen dal amna ño xamni boy wax ñuy juk di dem seen yoon am nañ ci droit nak nak ki wax li wax bu la neexul nga dem seen yoon waaw am nga ci droit waye nak wax deug yalla ki nga xamni bi ngay wax mi ngi lay wan ni li ngay wax intérêt sama ma ngi koy déglu ak yar koku mi yeyona ñu apprécier ko yalla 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 sutura len yalla yalla sagal len ni ngeen sagalé jotay bi yalla yalla sagalé len la jot ci barke sayyidina muhammad yalla yalla may ñepp jamm suñu réew mi yalla fi yalla def jamm yalla fi yalla def jamm bu ñepp yëk yalla yalla jubal ñepp autorité ñepp jubal kilifa diiné yi kilifa aadi ñepp jup kenn ku ci nek la war nga nek ci ba ñepp gis seen bokk ci réew mi yalla ko fi yalla def ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam أقول قولي هذا وأستغفر الله مفتح لنا أبواب الخير كلها وترزقنا دوام الستر وتيسير الرزق وصحة البدن وطول العمر والخاتمة الحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل منا صيام شهر رمضان واجعل كفارة لما سبق من ذنوبنا وعصمة لما بقي من أعمالنا اللهم تقبل منا اللهم ارزقنا في أعمال صالحة ترضى بها عنا اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين اللهم أعد علينا سنين بعد سنين مجتمعين غير متفرقين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك آمن من كل شيء وكل شيء خائف منك فبأمنك من كل شيء وخوف كل شيء منك أمننا مما نخاف أمننا ما نخاف أمننا ما نخاف ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فتكلنا إلى طرف ضمن وعورة وافتح لنا أبواب الخيرات كلها وترزقنا دوام الستر وتيسير الرزق وصحة البدن وطول العمر والخاتمة الحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العالمين.